salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen bi di Sangap TV l'officiel nuyu nañ leen siyaar leen màggal leen ñaanal leen jàmm di bëggee ñëpp cat ba cat ku lim juum ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan comme suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñu seetaan nga xam ne ñoom ñooy partager ñooy like ñooy j'aime ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee di ànd ak ci caméra bi Birane Touré tey dellu siwaat nañ seen émission bi nga xam ne ñu ngi koy def ci koor gi mu ngi tudd koor gi ak campagne bi koor gi nag comme ni leen ko waxee rek bër bu ñëwee rek programme day gis ne day changé ren jii nag dafa tombé ak élection présidentielle di am élection 2024 mu nekk 24 février 24 mars boo xoolee campagne baa ngi déroulé dinañ ci ñëw te ñu ngi ci dernier jour yi campagne bi waaye fii ma toog nii nag tey maa ngi ci ànd ak Diop Ronaldo wala ñu naan ko Ndamal Saloum Ndamal Saloum nag kenn dootu ko présenté ci Sangap TV l'officiel parce que dafa yor liggéey bu am solo boo xam ne mu ngi koy liggéey fii dinañ développé ci moom ànd ak moom ci actualité yi dernier jour campagne bi dinañ wax ak moom ci sport bi nga xam ne mooy Ligue des champions européenne bi wala ci fii ci Sénégal Aliou Cissé dañu wax ak moom ci làmb ji ñu ngi ci koor gi yaakaar naa combat gëj na am koor gi combat amul waaye ñàkkul na xanaa dana am ay contrat yoo xam ne signé nañ ko wala dara yooyu yëpp bëgg nañ ci ñëw ak moom kon su ko defee comme li ma ko waxee rek Birane nag moo ñu assuré caméra bi gars yi nekk ci scène bi ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp ay ñoom ku mel ni oustaz Mor Touré ak yeneen gars yi ñoom Mohamed Thiam MC Thiam ak ñeneen ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax gis nañ abonnement yi aussi tam mu ngi yéeg gis nañ ne mu ngi yéeg ñu ngi abonné gars yi ñu ngi góorgóorlu fi ngeen ko jàpp fa la yokku leen abonné yi rek ku mën a partage nga partage aussi tam ku am benn contribution boo xam ne yaa ngi koy def yaa ngi ko bëgg a def ci ñun moo xam ne ñu liggéey nga am loo ci bëgg a dolli wala nga am loo wax ne nañ ci lañ ciy dindi lii nañ yokk lii mën ko bind ci commentaire yi su ko defee rek ñun dinañ ci jot te dinañ ko yaatal fii ay question aussi bu ngeen ñu laajee dinañ ko tontu surtout oustaz bi nga xam ne moo nekk fii aussi ku bëgg a laaj ci wàllu diine ci côté yëpp boo ci bëggee laaj rek boo ci laajee dinañ la tontu quoi ñu leen di siyaaral bu baax a baax di leen màggal ñu ngi koy defee fii nag ci Pikine fii suñu base bi fii Pikine waaw fii la ñuy defee émission bi voilà kon Diop Ronaldo waaw Ndamal Saloum ñu ngi la nuyu bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi Sangap TV officiel moomeelu askan yi ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen di siyaar ok ñoo ngi fii nii Pikine war a ànd ak yéen ci émission bi ñu tuddee koor gi ak campagne bi. wax dëgg comme niñ ko waxee wala ni ko sama directeur waxee woon jéngu koor gi moom programme bi day xaw a changé mais du dara ñu ngi baalu àq ñëpp nag di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan yàlla nañu yàlla boolee baal ñun ñëpp ok comme ni mu ko waxee rek ñu ngi ci dernier jour campagne bi defe naa ne mooy de une semaine moo des ñu dem ci mbañ gàcce yi dinañ ci ñëw ci lu yaatu en même temps dinañ ñëw ci lu aju ci résultat 8e de finale Ligue européenne des champions yi ak tirage bi nga xam ne am na ci quart de finale yi dinañ ñëw ci nga xam ne mooy sunu coach national Aliou Cissé ginnaaw joueurs yi nga xam ne convoqué na leen convoqué nekk ay nouveaux joueurs waaw lu toll ak juróomi joueurs yoo xam ne ñëw nañ rejoindre tanière bi ok en même temps yi dinañ wax ci làmbu en même temps ñu ngi ci weeru koor ku wax weeru koor xam ne saison bi day tëj mais tëj gi nag terewul it contrat yi ñu ngi koy signé ci suuf ok incha allah rabbi yëpp dinañ ci ñëw ci lu gën a yaatu di siyaar waa groupe bi yëpp waaw képp koo xam ne yaa ngi liggéey Sangap TV officiel rek ñu ngi lay siyaar tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi sama DC di wan jéngu Birane Touré mi nga xam ne à chaque fois mooy assumé caméra bi lépp lu baax Sangap TV rek loxoom génnut ci oustaz Mor mi nga xam ne tey waroon nañu rejoindre mais avec problème de temps moo taxoon bu jul ñëw MC Thiam Mohamed Thiam ak Big Thiat bi nga xam ne nekkul ci réew mi waaye mu ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax ok di siyaar ñëpp xam naa ne dina ñëw ci li gën a yaatu moomaan Birane nu ngi lay kontaane waat dëgg la jaajëf Diop Ronaldo Ndamal Saloum waaw Diop xam naa nag balaa ñuy sori dañu bëgg tey nga ñëwul ñu ci làmb ji gis na ne yow yaa doon topp làmb ji di ko couvrir di dem ci mbër yi dem seen open press yeeg yooyu
gis nañu saison bi passé dafa neexoon wax dëgg yàlla neexoon na lool bëri woon na ay surprise aussi itam comme li ñuy wax bëri renu ñaam bi la rek fu ne lay demee aussi yooyu yëpp amoon na fi mais gannaaw dugg nañ ci koor gi avant ñu ñëw ci koor gi sax combat yu mag yi gëjoon na am bëggoon nañu xam lan moo taxoon combat yu mag yi gëjoon xawoon arrêté tuuti benn instant bu gàtt mu defoon stand by daal. waaw xam nga combat yu mag yi moom dafa tàmbali woon ci diggante Modou Lo ak ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé loolu defe naa mu ngi xewoon depuis le 5 novembre boo fàttalikoo nag le 5 novembre ba nit ñi ñëwee ci contour Modou Lo ak Boy Niang tombé woon le 1er janvier defe naa ne bëri woon na ay làmb yu mag si diggante bi Siteu bëri na fekk Lac de Guiers su ma juumul si diggante bi Reug Reug bëri na ceeg Bombardier lu jiitu loolu ki nga xamante ni moom mooy Sarko bëri na fi su ma yeboo ne daanaka ñaari combat ndax ginnaaw bi it jëlaat na ki nga xam ne mooy Niang bu Ndaw daan na ko xam nga si diggante bi it Franc yi toppoon na Reug Reug nañ ko jox Reug Reug patati patata mais à la dernière minute Reug Reug bàyyi ko fa dem jël contrat si diggante moom ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang loolu moom yàggul dara noppeeguñ sa moom mbër mi di Reug Reug amaat beneen combat si diggante moom ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé foofu nag dañ ciy taxaw ndax amoon na ci diggante Modou Lo ak Boy Niang diggante Modou Lo ak Ama Baldé mu xawoon am polémique ci gox bi ñu nekk di Pikine ñu gis ne à chaque fois ñoom ñaar mu ngi leen di commencé di daal dañuy bokk adversaire mais dañ koy amandoor ginnaaw bu Ama Baldé jële woon Modou Lo Boy Niang jógee ci Balla Gaye ñu jox ko Modou Lo mu xawoon am polémique ba yenn ci way Pikine yi ku ci mel ni ñoom Alaaji Mbaye ak ñoom seen génnoon ne Ama Baldé képp ku doon roi des arènes yow lay bëreel mu xawoon am polémique gars yi masalool jàpp nañ ci la yem mais ginnaaw bu Boy Niang signé contrat si diggante moom ak Reug Reug dañ cee dox ay fan ñu gis Ama Baldé mu ngi war a bëri Gris Bordeaux waaye amaan na combat si diggante moom ak Reug Reug lan nag moo waral loolu defe naa ne xëy na di nga si ñëw li gën a yaatu wala sunu mbokk internet yi waaye daal peut-être lii jaaxal mondu làmb la comme si diggante ñoom ñaar démb nu meloon mais tey ñiy bokk adversaire et tout di ko amandoor bokk même gox bi nga xam ne fa lañ fekk baax di Pikine est-ce que 200% Pikine bu ñuy wax sérieux na quand même wan jéngu mais loolu mën na sérieux mën na bañ a sérieux quoi c'est que làmb fi nga koy jàppee xam naa mën na bañ a doon noonu aussi tam peut-être kenn ki jàpp na ne moom lii sport la rek daf ci liggéeyu kaayam la li muy liggéey moo ko intéressé léegi lim ciy gagné moom moo ko ci intéressé bu ko ci amee moom garaawatul quoi moom noonu la ko jàppee peut-être que léegi aussi tam moom dafa jàpp ne lii dafa weesu làmb xeex la quoi xeex la te bu dee xeex la sa mbokk nga war a mën a ñëw jàppale war a dem faxas mu jëmale fële sa adversaire daal moom sa adversaire la sa xarit warul mën a séq ak dara sa adversaire mais kooku moom daal li mu jàpp mooy moom jàppee ko sport daal pour muy leer moom jàppee ko daal moom sport moom voilà moo tax différence foofu moom moo am différence mais man moom keneen ki nga xam ne moo nangu jël beneen contrat bi man kooku laa àndal de man dama jàpp ne lii sport la rek da nga ci war a gañ sport la sa liggéey la amoo beneen liggéey boo liggéey parce que da nga toog yor sa dépense war a fay courant war a def yi nga war a def saa boo gisee combat bëree la bu jeexee jeex na teewul keneen ki nga war a séex ak moom jàmm ki nga bokkal koñ ngeen bokk koñ mais amul kii ñoo bokk koñ ay mbokk lañ jël na kii du ma jël kii kee laa jël du ma jël kee yooyu dañuy tardel lii du xeex lii combat la sport fair play la sport dafa war a boole quoi warul tàqale. est-ce que Ama Baldé motutoon mu xaar ba génn ci diggante moom ak Gris Bordeaux fekk Boy Niang génn ci diggante moom ak ki nga xam ne moom mooy Reug Reug waaw bi signé contrat bi soo koy signé waaw wala nag Ama Baldé li ñoon koy proposé tarkindaa bi di Siteu à la dernière minute Siteu dem am beneen mbër est-ce que nekkul loolu moo tax mu jël ko wala qu'est-ce qui se passe moom mën na doon loolu aussi itam mën na doon loolu parce que parfois aussi itam mën na doon calcul ci côté boobu waaw parce que yu mel noonu calcul boobu noonu bëri na fi ba gars yi doon ko wax sax ci jamonoy Boy Niang ak Ama Baldé
moo taxoon ñu ne Ama Baldé bi muy bëree ak mbër boobu noonu dëkk fële roi des arènes bi Modou Lo ñu ne kee dafa doon fexe ba nga xam ne Modou Lo mu daan su ko defee moom itam bu ñëwee war a moom Boy Niang bu ñëwee war a bëriwaat ak Modou Lo mu mën a foqati roi des arènes bi mais boobu temps bu Ama Baldé daanoon moom du ko arrangé quoi parce que du mën a jël roi des arènes bi parce que te loolu yëpp ay calcul la ci waxu mbedd mi quoi dégguma Boy Niang wax ko quoi mais xam nga mbedd mi moom ku nekk da ngay wax ni nga sentiré waxu far waxu jaxase ay nit yoo nga xam ne ñoo bokk peut-être muy côté boobu mais mën naa am côté boobu nga wax ci Ama Baldé peut-être mu doon loo xam ne calcul la aussi parce que itam am na ci yoo xam ne boo ci nekkee nga gérer yaag sa wax staff da ngeen di xool yéen seen carrière nan ngeen koy mën a gérer fi ngeen nekk ni dañ koy xool la ci seen kanam yaakaar naa loolu la aussi itam quoi waaw. léegi ñu gis beneen combat taxaw di combat royal. waaw war a dox si diggante doomu Lansar bi di Siteu. si diggante moom ak ki nga xam ne moom mooy actuel roi des arènes. depuis 2019 ba léegi mu nekk ko. mi Modou Lo ndax lu jiitu loolu nag am na si ñi nga xam ne ñu ngi naan combat bi jaadu na wala jaaduwul ana nan nga gisee combat boobu ak li tax Siteu jël ko. te proposé woon nañ ko Ama Baldé mais ñu gis à la dernière minute combat boobu antuwul même proposé woon nañ ko ki nga xam ne moom mooy Boy Niang laata Boy Niang di jël Reug Reug mais déggoon nañ ci père Martin Bergane mu ne ñoom soxlawuñu Boy Niang te parce que ñoom ak Boy Niang xëy na ñàkkul ni dafa am li nga xam ne moo leen lien quand même nan nga gisee combat roi des arènes diggante Siteu ak Modou Lo ok waaw boobu moom boobu dina arranger Siteu quoi mooy gën a arrangé Siteu sax que mu ñëw ne dafay bëgg a bëri ak Ama Baldé parce que Ama nekkul roi des arènes mais bëri ak Modou Lo mooy avantage Siteu bu dee Modou Lo nangu na ko parce que tey su waree bëree roi des arènes Modou Lo lam fay fayeeku dina bëri dina marqué ci palmarèsam bu baax a baax su daanee nag mën na am chance daan nekk roi des arènes même bu daanul aussi day baax si moom parce que roi des arènes daan loolu ci làmb ji moo la daan loolu du gàcce te dina marqué bu baax a baax sa palmarès ëllëg bu ñuy waxtaan ci côté say combat dinañ ci wax ne bëri woon nga ak Modou Lo at sangam délai sangam te roi des arènes mu nga bëree loon te loolu am na solo bu baax a baax avantage la moo ëpp avantage ci Ama Baldé quoi. beneen bi ngay wax mooy ba tey côté calcul rek ay kii ñoo am na lu ñuy lien am na lu ñu bokk ñoo bokk sëriñ wala ñoo bokkulee ay xarit lañ wala ñoo bokk koñ yooyu yëpp jaru ko woon quoi. combat la ci ngay liggéey da nga ciy war a da nga am ay soxla di war a fay lii fay laa bu dee sport rek ngeen ko jàppee mën ngeen ko dóor mu daanu mu jeex ngeen seeti leneen yooyu yëpp ay calcul la rek ay calcul kese la. waaw man moom loolu laa gisoon à matière de business moom pour man amul gaayen ndax làmb la kenn ku nekk boo amee sa gox nga yóbbu mais yóbboo goxu jàmbur. ok gisoon naa ne Siteu mënoon na bëree Boy Niang mënoon na bëree ak Ama Baldé mais lu jiitu loolu Siteu ba mu génnee ci Lac de Guiers dañ doon koy ruumandaat combat diggante moom ak Balla Gaye mais à la dernière minute Balla Gaye génn ci am combat diggante moom ak Tapha Tine combat revanche peut-être amateurs yi bëri combat Siteu ak ki nga xam ne moom lañ gënoon nam mi Balla Gaye Tapha Tine Modou Lo mais ñu gis à la dernière minute Balla Gaye jël Tapha Tine est-ce que nekkul loolu moo tax Modou Lo mujjee may sens Siteu ndax combat boo xoolee léegi pour le moment gars yi dañuy mayante centre rek grand contre petit. mais nag mbaa xam nga ne grand yi ñu ngi toroxal xale yi ci grand contre petit. parce que petit yi li ñuy daan grand yi bareegul de. su fekkee yaa ngi bàyyi xel làmb ji. waaw loolu tam gis naa ko ci làmb ji parce que petit yi dafa mel ni wuute na ak petit yu yàggee quoi dañuy bàyyi seen loxo ñoom itam xaw ma lan mooy seen problème xaw ma dañoo parewul physiquement xaw ma mystiquement dañ parewul mais dafa mel ni loolu xaw na bëri léegi ci làmb ji. waaw mais daal lu ci mën a yem mooy làmb ji dafa bëri ay yoo xam ne ni parfois doo ko xam doo ko comprendre ba ci côté yu nga xamante ni benn bis yéen dafa mel ni am na koo xam ne jël ngeen ko géejewaay mu leen di wax ci affaire daa am lobby dafa am effectivement ci staff Lac de Guiers waaw effectivement dafa am lobby kooku dëgg la wax keroog parce que émission bi xawoon nañ problème micro sax mais kooku lu dëgg kooku nag dañ ko war a jëlaat mu indiwaatal leen ay leeral parce que làmb ji dafa am ay lobby am promoteur bu nga xam ne dafa am ay mbërëm ñii mu bëgg a yéegal ñii mu bëgg leen wàccee ñii mu bëgg leen fay lu bëri ñii mu fay leen tuuti ñii samay gaayan lañ sama loo bi man maa leen moom dama leen di bëri loo damay fexe ñu jël kii dama bëgg kii daan kii daan kee
après mu utiliser ñooñu quoi mu leen di utiliser ñooñu bu ko defee muy tuur askan wi lëndëm askan wi leen di seetaan ak amateurs yi nga xam ne ñoo ñëw si làmb ji loolu moo tax affaire làmb ji léegi dafa xaw a doy waar boo xamante ni man mënuma comprendre côté boobu daal man côté moo tax côté boobu noonu man techniquement man parfois sax du ma ci bëgg di commentaire quoi parce que dafa xaw a doy waar boo xam ne nii doo ko xam ñoom ñi ci biir rek ñoom ñoo xam lan la affaire yi untu ci biir daal voilà loolu moo tax. ma jeexale ko comme ci grand contre petit rek. ren yaakaar naa lu tolloog 5 ba 6 grands combats depuis novembre rek léegi. mais defe naa ne benn vainqueur rek moo fi am ci xale yi. mi ci diggante Reug Reug ak Bombardier. mais lu jiitu loolu Modou Lo bu maye chance Ama Baldé da koo daan. Modou Lo bu maye chance Boy Niang da koo daan. Sarko ñaari nga xam ne may na chance yëpp diggante moom ak Diène Kaïré. ak diggante moom ak ki nga xamante ni moom mooy Niang bu ndaw yëpp da leen a daan. kon nag yaakaar naa ne kon xale yi war nañu gën a liggéeyaat ci làmb ji. ok ndax ay mag bu ñu la mayee chance à chaque fois bu ngeen ñëwee ñu lëng leen yóbbu it. bu yàggee moom day mel ni grand yi dañoo gën a mbappat xale yi wala dañ leen ëpp doole wala qu'est-ce qui se passe. man moom Issa loolu dafa ma jaaxal quoi dafa ma jaaxal ndax gisoon naa bu njëkk ba buñ tollee ci ay grand contre petit comme Balla Gaye jamono bu koy ay grand di ko may chance dafa loon ñëw di wane boppam di profiter et tout ndax jógee na ca Baboy may ko chance lu jiitu loolu Moustapha Gueye may ko chance mu ñëw ci Tyson may ko chance diggante moom ak Yékini Balla Gaye daal su may wane ci grand yi mel na Bombardier daal la xawoon a am jafe-jafe ak moom mais à part loolu mooy loolu mais mu la ba mu ñëwee si diggante moom ak ay Issa Pouye ak ñoom Sa Kajoor ak ñoom seen ba ci Père Kayré ñoom ñëpp daa ñëw dëggal seen bopp wane yéen ay mag ngeen man xale laa damay dem mais gis naa ne xale yi moom seen pas nag lan la quoi ndax mag ñi dañoo jeexalagul wala ñoom xale yi ñoom ñoo desee liggéey. xale yi daal xam naa ñoo liggéey foofu moom ci daal li ma la bëgg a wax mooy xale yi daal xam naa seen liggéey foofu moo des quoi peut-être mag ñi ñoo leen ëpp expérience aussi et puis benn remarque bu ndaw xam naa ko ci de bu njëkkoon da nga daan gis mbër yi man nag loolu sama gis-gis bu ndaw la bu njëkkoon da nga daan gis mbër yi duñ teel a am jabar dañuy bëri lu yàgg soo ko takk jabar mais léegi da ngay gis mbër mu la gën a ndaw léegi da ngay gis ne mbër mu la gën a ndaw am na jabar léeg-léeg sax boo waxee sax mu ne la takk naa ñaar am naa ñaar te loolu daanañ ko gis ci mbër yu yàggee da nga daan gis ku bëree ba am 10 combats wala lu ko ëpp ñu ne amagul jabar nga jékki benn bis rek ñu ne takk na jabar léegi nag booy mbër yu ndaw yëpp am jabar man nag remarque boobu gis naa ko xaw ma nag fu loolu la am déet quoi mais loolu daal bi ma commencé remarqué loolu ba léegi gis naa booy grand contre petit yi ngay wax grand yaa ngi leen di battre di leen wàccee jàngat boobu léegi nag xëy na xale yi moom xale yi dese nañ benn wala ñaari sens quand même mi diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène ak Franc peut-être ak Bombardier la 5 mai bi ñu jëm incha allah rabbi Sa Thiès si la war a sëgg bëre diggante moom ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène mais nag Sa Thiès est-ce que amul combat tamit ndax koo xam ne dugg na sa kër papa daan sa grand frère ñaari yoon wala léegi war a bëri ak yow ci moment bi nga xamante ni mën naa ne la gisutoo sa papa et tout xam nga peut-être mën naa am dina métti ci moom mais nag làmb la way ndax ku wax Sa Thiès wax ko rapidité mën na bëree te bëgg na bis quand même ok moom làmb ji da koy jox lu mu laaj yëpp ok mais nag kenn du Eumeu Sène borom taaj si nga dëgg la oui ndax tollagul fenn fu mu waxee benn xale bàyyi naa la ak yàlla ndax boo xoolee si diggante moom ak Tapha Tine defe naa ne mondu làmp yëpp la bett quand même ok mooy loolu waaye nag man day foofu xam naa sama xalaat du ci bëri sax waaye buñ xoolee combat yi am seen mujj a bëree nii buñ ko xoolee ñu ñëw comparé ko ak Sa Thiès ak état bi Sa Thiès toll nii xam ñu ngi wax léegi ci grand yi contre petit yi nii mais foofu man sama gis-gis dama ne man Sa Thiès moo ko man quoi Sa Thiès moo ko gën a nekk xale te pour le moment nii moo koy ëpp force quoi pour le moment nii moo ko ëpp force donte nag papaam nekk fii ni mu leen daan encadré physiquement ni mu leen doon encadré di leen ko conseiller psychologiquement ak mystiquement parfois mu dem lijjanti leen ay affaire ñëwaat loolu amatul mais ñeneen ñàkkul na ñeneen ñi ngi leen di topp ci côté boobu noonu te boo xoolee itam ñoom Assis Ndiaye ñoom Baye Ndiaye ñoom seetaanuñu gars yi ñu ngi leen di jàppale quoi léegi nag côté boobu nag dinañ fa xaw a taxaw tuuti parce que ñoom
Sa Thiès dina jéem a bàyyi xel loolu bu baax a baax xam na ne waa ji yeb na leen lool mais loolu génération boobu noonu yàgg na pour le moment nii gëw ma ne man Eumeu Sène mën na ñëw Géejawaay surtout ci ñoom Balla Gaye bi noonu ñoom kii Sa Thiès ñëw di ko wàccee loolu moom yaakaaruma ko moom man da dama yaakaar ne daal man su may jox favori man maa ngi koy jox Sa Thiès quoi parce que dafa nekk xale quoi ci nekk xale bi rek laa mën a wax quoi waaw ci côté boobu voilà. léegi nag ginnaaw bu ñu laale ci làmb ji tuuti rek ñu ñëw jéem a ñëw ci wàllum football bi. boo xoolee sunu coach national bi di Aliou Cissé. ci date FIFA bi xam ne ci mois de mars bi war nañu am ñaari match amical. moom convoqué na ay sóoram. ok sóor yi nag am na ay nouveau ok ginnaaw bu mu convoqué ki nga xam ne mooy sunu gardien de but Edouard Mendy Seny Dieng ak ki nga xam ne moom mooy Mori Diaw. ci waaw ci défense bi mu ngi ci convoqué ku ci mel ne Kalidou Koulibaly capitaine. Abdoulaye Diallo Moussa Niakhaté Ndiaye. Abdoulaye Seck Fodé Ballo-Touré Ismaïla Jacob. ak ki nga xam ne mooy Forons Mendy Abdoulaye Ndiaye Arouna Sanokho ok ak ki nga xam ne moom mooy Seydou Sano. peut-être noonu lañ ko bindee quand même Idrissa Gana Gueye ci milieu de terrain bi Cheikhou Kouyaté John Lopy ak Lamine Camara Pathé Ciss ak Pape Matar Sarr ak Habib Diarra ak Papa Gueye Nampalys Mendy Mamadou Lamine Camara ci attaque bi mu convoqué ku ci mel ni Sadio Mané Amadou Diouf ak Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr Nicolas Jackson ak ki nga xamante ni mooy Boulaye Dia Habib Diallo ak Bamba Dieng nag xawoon absent ci équipe bi ay fan. wala waaw gëjoon na fi daal mais ñëwaat na. mais nag ñu gis ne am na juróomi joueurs yoo xam ne ay bees lañ. bokk na ci ki nga xam ne moom mooy Amadou Diouf. ndax ci CAN U17 yi nga xam ne moom lañ génn. te Sénégal remporté woon ko. defe naa ne moom lañ tabboon meilleur joueur. bokk na ci ku gën a doon xale ñëw rejoindre équipe nationale bu Sénégal. waaye yemuñu ci waaye ki nga xamante ni mooy Arouna Sanokho moom it ñëw na rejoindre équipe bi ak ki nga xam ne mooy Seydou Sano Mamadou Lamine Camara moom it ci CAN bi nga xam ne U17 la woon moom ak Amadou Diouf ñoo ko bokkoon nekk waaw kay moom it rejoindre na équipe bi Habib Diarra nag moom mën naa ne la tugal la nekkoon équipe France espoir bi woor nañ ko waaye à la fin it Aliou Cissé yi nee na incha allah dina rejoindre équipe ba boole na ko ci joueurs yi nga xam ne convoqué na leen noo gisee équipe nationale bi comme si ñu ngi commencé di may booy sens ak absent wu Bamba Dieng lu yàgg. waaw loolu am na solo quoi parce que Bamba Dieng moom xam nga dafa ayoon dafa doon def loolu ak loolu ci Coupe d'Afrique ba léegi nga xam ne moo passé woon bu dee dafa am ay tolof ba ñëwaatul aussi bu demee ba nga xam ne ñëwaat na dañ ciy sant yàlla parce que dina tax équipe bi gën a avancé gën a progressé bu baax a baax parce que boo xoolee Coupe d'Afrique bii nii gisuñ ko ñëwul te gis nga Coupe d'Afrique bi dañoo teel a toog kon nag na lay wóor ne place am kon feeñoon na fi daal te puis xale yi ñu leen di may seen chance dafa am solo parce que xale sport dafa nekk football dafa nekk loo xam ne dafa métti xale rek moo ko mën a def quoi léegi nag ñee bu ñu commencé nekk mag am na leneen lu ñu mën a def ci biir équipe bi aussi itam waaye xale yi ñoom ñoo koy gën a mën daal tey bi ñun nag Sénégal dañ bëri xale yoo xam ne ñu nga fële xale yëpp dañoo ñëwul sax bu ñëpp ñëwoon bëri nañ ay xale moom bu ñëpp ñëwoon da nga gis leneen ngay gis waaw parce que ñun bëri nañ ay xale yoo xam ne ñu ngi toj ci dëkk ci monde bi foo dem rek am nañ fay joueur waaw te loolu itam da ciy baax bu ko Aliou Cissé defee itam loolu itam day am solo quoi et puis lenn laa xam ne nag moom itam war nañ koy xoolaat comme tey bu nga xam ne nii sama booy la comme ni ñu doon wax ci làmb ji sànq sama booy la nga créé benn loo boo xam ne ñoom say booy la ñoom rek ngay classé ñoom rek ngay woo mais loolu naayisul ku nekk nañ ko jox place am ku nekk rek lam mënee na nga ko jox mu doon sa xarit mu ne sa booy mu ne booy kële mais la nga mën rek sa compétence nañ la ko jox nañ la jox sa wàccuwaay waaw mais bu dee yow aay nga bon mais nekkoo sama gaan nga ñu woo la mais yooyu mooy tax affaire du dem quoi yooyu noonu dañ ci war a bàyyi xel bu baax te yooyu dañ ko daan wax bu njëkk te yaakaar naa Aliou Cissé mu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax vraiment mu ngi def classement yu nice vraiment mu ngi cool daal. équipe nationale bi rek ki nga xam ne mooy sunu international bi di Youssouf Sabaly nga xam ne Coupe d'Afrique bi ñu mujjee gagné wala bi ñu gagné boog ñun
moom bokkoon na si ñi nga xam ne bokkoon nañ ci ndax doon na ci def liggéey bu am solo. ñu gis ne fan yi ci ginnaaw ab blessé xawoon na ko sonal ba kan bi ñu génn sax moom mujjutoon ñëw. waaye gis nañ mu def ay tweet def déclaration daal ne moom dafay bàyyi carrière am international boobu waaw kay mi équipe nationale bi da koy bàyyi peut-être continuer clubam ba ci kanam ana nan nga gisee loolu moom doomu sénégalais bi def en tant que joueur bu mag ndax am na lu tolloog 31 ans quand même. waaw moom kon kooku Youssouf Sabaly la waaw kooku moom joueur bu mag la quoi mais li mu def aussi naay su la et puis mën na nekk aussi affaire personnelle. mën nekk affaire personnelle mën naa mu am lu ko métti yenn yu sew sewaan yu am ci biir am na loo xam ne nii peut-être ay affaire la yoo xamante nii mën na doon ci biir mën na ci biir am na loo xam ne nii bu ko nit ki defee da nga koy nangul mais bu dee yaa ngi ci équipe nationale toujours ñu ngi lay convoqué wax na leen na jox cër nga cëral leen nga respecté affaire yi parce que carrière yàggul bu passé aussi bu dee da nga am yeneen affaire yoo xam ne da nga ko war a def mën nga ko def bu dee da nga am ay projet mën nga continuer def say projet mais man it dama lay delloowaat laaj boobu moom dama la noo gisee woon moom ay problème am ci biir dafa amoon ay jàpp yu sew ci biir parce que yow mi nga xam ne yaay topp sport toujours ñàkkul ne am na loo xam ci moom wala loo déggoon ci moom li waral lii am na ay affaire la ci biir li ko waral ay affaire la ci biir ñàkkul loo doon dégg ci moom weer yi la ca gannaaw parce que loolu itam foog ma laaj la ko aussi en tant que parce que émission bi moo demee noonu quoi. waaw kay dëggantaan noonu nag man moom ci li nga xam ne jot naa ko ci ay information mosuma dégg ne am na problème ci biir tanière bi quand même. ndax xawoon na def blessure bu yàgg te équipe nationale moom affaire de temps la rek. maanaam du coloré quand même maanaam man def la bañ a man bàyyi. le fait que moom gis nañ ne mënoon na di def. mu dem ba yàgg ne gis ne mënatul te gis na ay rakam. ñu ngi ci équipe nationale bi te. rôle bi nga xam ne moom la ñu koy defee ay rakam ñu ngi atteindre objectif bi xam nga. xëy na man damaa jàpp ne loolu rek moo tax mu bàyyi mais gisuma mu am benn personne ak problème ak waa tanière bi quand même ndax dégguma ko ndax fii nag lu nëb xeeñ soo amoon problème ak tanière bi gars yi dañ naan moom ak tanière bi dañoo am problème de. ok fii moom mooy loolu yaa ma gën a xam. léegi nag ba tey ñu def récit rek ci wàllum Ligue européenne des champions bi ginnaaw bu ñu génnee 8e de finale yi. alxames wala àjjuma bii passé def nañ tirage su quart de finale yi. tirage su quart de finale dañ koy booleel nag demi finale ak finale. léegi bu dee ci wàllum tirage su quart de finale yi. équipe bii di Real Madrid moom mu ngi war a recevoir Manchester City match yi nag aller retour lay doon. Arsenal ak ki nga xam ne mooy Bayern de Munich. léegi vainqueur u Real Madrid. ak City. ak vainqueur u Arsenal ak ki nga xamante ni mooy Bayern de Munich. ñoom ñaar ku ci génn yéenay daje demi-finale direct. ba tey demi-finale aller retour lay doon. bu dee ci beneen côté bi ki nga xam ne mooy Atlético de Madrid moom moo war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Dortmund moom it match aller retour lay doon. ci quart de finale yi vainqueur Atlético de Madrid. ak Paris Saint-Germain FC Barcelone ñoom ñaar seen ñaari vainqueurs yi ñoom ku ci génn mooy ñooy daje demi-finale encore direct. léegi nag bu ñu ci génnee ci demi-finale yi. vainqueur City ak Real Madrid vainqueur Arsenal ak Bayern ku ci génn ci demi-finale yi da ngay dem final xaar vainqueur Paris Saint-Germain ak Atlético wala Paris Saint-Germain ak Barcelone Atlético ak Dortmund ñoom it ku ci génn da ngay dem final direct ndax Ligue des Champions la mais match aller retour la sauf final bi daal mooy nekk aller kese. way loolu moom yaakaar naa ne xawoon sonnoon na xew ci actualité sport ci semaine bi. lu jiitu loolu nag wala lu après loolu nag ñu jéem a dugg ci tournoi su campagne bi. voilà xam naa ne yaa ma gën a topp fu sama mbokku politiciens yi. nga jéem a ñëw ñu gën a yaatal. kenn ku nekk waaw ñu ngi ci dernier virage bi. ok lañ nekk nga xam ne dimanche lañ war a voté dimanche le 24 mars. ci la élection présidentielle yi. d' accord mais le ajjuma bi nag moom nga xam ne mooy le 22. mooy le 20. mooy le 22 mooy le 22 campagne bi. nga xam ne fu minuit jotee rek dañuy arrêté. waaw samedi bi ñu def sensibilisation. xam nga. def benn pause boo xam ne dañ koy def defagum dal ñi yore matériel électoral beeg. ñenn ñu bëree bëri mën a dem ci bureau yeeg yooyu. c'est ça la vérité. voilà kon foofu noonu foofu rek la ñuy ñëw dañuy continuer quoi parce que. gis nañ ne aussi campagne bi am na solo gars yi ba léegi ñu ngi ci dëkk yi di wër ci région yeeg communes yeeg yooyu ñi nga xam ne ñoo teewal politiciens yi ñu ngi def seen caravane yi
ña leen fekk politiciens yu mag yi nag candidats yi aussi léeg-léeg ñu def caravane léeg-léeg ñu def meeting. waaw léegi ci biir loolu aussi nan nga gisee campagne bi engouement wu campagne bi ci premièrement nag xawoon na low quoi xawoon na am dal mais léegi dafa mel ni gars yi seen yaram dafa tàng. waaw xam nga début bi. peut-être Sénégal yëpp dañoo xawoon a teel ci campagne bi. ndax la fait que ñu jàpp élection yi. dem ba à la dernière minute. président de la république bi ne reporté na élection yi. ñëpp dañoo xawoon a découragé wu. mais nag après conseil constitutionnel ñu ngi doon koy xaar ci loolu. en même temps ñëw na wane fulla ak fayda quand même. ok ndax ñëw na ne élection yi yow président de la république bu ñu yeggee ba ci le 2 sa mandat day jeex te boobaa. lañ lay fay jëlee keneen moo lay utu waaye yow doo continuer. lu jiitu loolu nag moom président bi dugaloon na fi benn loi xam nga sa assemblée gars yi wate ko pour mu waroon ko jiite ba le 200. mais heureusement mujjul am ndax conseil constitutionnel ba mu ñëwee ca lam nekkoon daal ca la nekk mooy élection yi kut ko kut dañ koy amal. ah oui léegi nag xëy na Sénégal yi bëri loolu moo taxoon ñu teyal mais nag li fait que ñu gis leader yi commencé di génn xam nga. ñëw jege leen. mbir mi nag commencé sax politique ñoom it nag ñu commencé see dugg. malgré nag xaw na métti ak weeru koor yi nii mais gars yi ñu ngi seeri gars ñu ngi topp seen i leader di dang-dang yi peut-être ñoo ko fa am noonu la fa demee. dëgg la campagne bi gis nañ ñu ngi koy def dige yi bëri na lu ne dige nañ ko nga yaakaar li ñu dige noonu gars yi ñoom ku ci mënta gañe danañ sàmmanteeg loolu ñu dinañ ko mën a def loolu ñu dige yëpp. peut-être loolu lay Sénégal yi xaar si ñoom de parce que ñoom kenn la xawlul leen lem parce que ñoom ñooy ñëw di battre seen campagne. ku ne bu ñëwee ci barab sàngam dinaa leen defal lii dinaa leen defal lii. mais nag xam nga maanaam yenn saa yi ngay wax peut-être boo demee ba yegg palais it la nga doon wax maanaam la nga doon yaakaar daal doo ko fa fekk quand même xëy na mooy ñàkkul ne mooy am politiciens yi ñu ciy am déception si ñoom. mais peut-être ak 19 candidats yi mën naa am déception dina jeex ci réew mi quand même xëy na kuñ ci nar a falit xëy na gars yi duñ la topp ak ful waaye dañ topp la ak sa programme quand même te yaakaar naa ku ne mu ngi jéem a jëmmal programme am ok mais nag ñaari candidats yi nga xam ne ñoo si gën a fës nag muy candidat Diomaye président ak candidat Amadou Ba bi nga xam ne moom moo jiite Benno Bokk Yaakaar bi en tout cas ñoom ñaar moom ñu ngi mobiliser wu yenn ful yi mooy loolu waaw kay. Pire aussi mu ngi mobiliser waaw Pire waaw Aliou Mamadou Dia moom it waaw kay mooy loolu instant bi mooy loolu mu ngi ci Papa Djibril Fall mu ngi ci. Serigne Boub mu ngi ci. Mamadou Lamine Diallo mu ngi ci. Déthié Fall. moom daanaka sax dafa bàyyi gars yi Ndakaaru moom dafa dugg ci àll bi. ndax fan yi ci ginnaaw rek dégg naa dem na ba ay waa Koungheul ay Kër ba Jaber Njawaraal Kaali. waaw vraiment Papa Djibril dégg nga sax Déthié Fall. vraiment moom def na le maximum vraiment et puis wax dëgg yàlla jotoon nañ jéggi ay xeex yu ndaw rek yu doon am ci quelques militants waaye itam gis nañu itam candidat yi def lu nice muy Khalifa Sall benn bis mu ngi dem ba Thiès ndëgoo kër Idrissa Seck gis nañ aussi itam moom Khalifa Sall moomu daje na ak convoi wu Aliou Diomaye Faye waaw daje na ak ñooñu ngay wax aussi itam bu nuy wante ak ñoom gis na ne acte bu nice gis nañ Khalifa Sall mu koy def loolu gis nañ léegi aussi yàggul dara gis nañ Aliou Mamadou Dia mu ngi daje ak Diomaye Faye ñu nuy wante seen convoi yi te loolu noonu dafa am solo exemple la boo xamante ni dañu koy jox militants yi quoi dëggantaan mais nag candidat bi nu ma ko wax élection yi li ci gën a fees bokk na ci mooy le fait que Ousmane Sonko génn prison moom ak Diomaye ca lendemain ga def na déclaration ok am na lu mu wax nag wax na ko ci candidat Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba ok nee na yàlla daal suñu bañee dëgg nañuy jox Amadou Ba seen pas nag xëy na ñoom ñaar bokk nañ di liggéey impôt yu demeen Amadou Ba ay nitam commencé woon nañ di génn moom mu ne moom du tontu Sonko à la fin nag gis nañ démb ak barki démb daanaka ci dagg sante diggante moom ak Diomaye Faye mais Diomaye it démb la ne moom instant bi lu des ci campagne bi dootu nekk di tontuwante ak Amadou Ba waaye dafay jéem a présenter Sénégalais yi li nga xam ne moom mooy programme am xaw ma nag nan nga gisee loolu. waaw loolu moom li ma ko gisee lu am solo la parce que loolu sax mooy yoon sax
tontu wante bi sax moom amul solo quoi. da ngaa war a présenter sa programme joxe sa programme parce que boo demee temps bu doy Sénégal ñu fal la temps d'antenne bu gàtt boobu nga am 3 minutes RTS. waaw tur la rek mais boo ci demee itam da nga war a wax sa programme. bu ko defee askan wi dégg sa programme xam li nga indi xam li nga tënk su ko defee li ci des boo ñëwee yàggale ko mais tontuwante bi amul sens. waaye itam loolu yàgg na ci politique aussi nga xam ne ni yow da ngay dóor ka lay dóor da ngay yëngal loolu moom yàgg na ci politique waaye loolu yàgg nañ ko gis yàgg nañ ko dégg ci surtout campagne électorale accusation yu bëri dañ ko ci faral di def kee accusé kee ñoo gisee nag jigéen gu mën góor moom benn jigéen la rek ci candidat yi 19 candidats yi moom seul la Anta Babacar mu ngi wane boppam de. gisoon naa maa ngi ci bëggoon sax ñu taxaw ci parce que itam moom ku ñu war a taxaw la parce que moom rek mooy jigéen bu nga xam ne ni gis nañu réew mi nag jigéen ñi ñoo ëpp mais góor ñi ñoo ëpp ci candidat yi te loolu nekkuloon yoon jigéen ñi góor ñëpp dañu waroon yem ci biir électoral bi ñu def ñoom ñëpp campagne battre campagne mais gis nañ ne moom rek mooy jigéen boo xam ne jàll na aussi te vraiment mu ngi def liggéey bu am solo moom avant ñi dem campagne sax dafa wër dëkk bi yëpp wër na vraiment Sénégal yëpp jël ay moyens ay otoom di mobiliser ay nitam di dem fépp gaase nañ ko lacrymogène def nañ ko lu ne mais teewul découragé wul aussi biñ leen ñëwee kale leen aussi itam di aj élection yi aussi kaas na ci def na ci lu ne vraiment femme la boo xam ne daal mérito na daal wax dëgg yàlla gagné dëkk bi parce que su ko gagné itam day doxal rek parce que jàng na comme ni ko ñëpp jàng na comme ni ñëpp jàngee dem na bitim réew jàngee fa aussi ñëw na fii aussi baayam nga xam ne mooy Babacar Ngom entrepreneur bu mag la boo xam ne nii moom dafay employé ñu bëri di leen liggéeyloo di leen fay salaire di def social maanaam daal fa mu jógee ci liggéey la baayam liggéeykat la moom itam liggéey la xam mu ngi ñëw bëgg imposé liggéey te ragal naa ne bu ñu ko falee dina fi def lu am solo muy Anta Babacar Ngom. damay dégg sax si sunu mbokki tubaab bi seen luwaay damay dégg ñu naan parité. mais gis naa ne ci candidat yi parité amul ndax fu fekkee 19 candidats la benn jigéen. kon jàpp naa ne peut-être xëy na ci loi parité yooyu moom xëy na que conseil départemental ci la yem. ok foofu ndax boo xoolee beneen jigéen moo ko ñaareeloon ni Rose Wardini à la fin yi gis nga li ko téye mooy li téye Karim mooy problème mu nationalité. double nationalité. à la fin it moom it mu yombalal leen ko ne leen moom bàyyi na moom yaakaar élection na nit ñi dem. ok moom it mu def vrai patriote lu muy def maanaam. man du question su ma demul rek. mbir mi warul baax quand même. ndax ni ma amee ambition. ni la ñeneen ñi amee ambition. su dul man keneen mën na changer régime bi. te yaakaar naa ne moom acte boobu dañ koy saluer. waaye di jaajëfalaat ki nga xam ne mu Anta Babacar Ngom parce que jigéen la moom kese moo nekk ci campagne bi te xaadiwul moom kese moo fi jigéen vraiment. ok. te dëkk bi fu mu toll nii région yi dafa tàng aussi moom mais mu ngi ci dëkk fu mu toll nii mu ngi ci région yi te suba rek ñiy wax ak yow war na dem Risatol doo dégg militant bi ñu ngi koy xaar foofu wax dëgg yàlla parité boobu ngay wax nag xam naa ne côté élection yi ak niñ ko tëralee nii dina jafe pour parité dañ ko wax ci bërëbu liggéeyukaay yenn institution yi ak place yi nga xam ne mooy liggéeyukaay yi kon loolu la fu ñu teg góor tof la jigéen ñoom ñaar ñoom ñu tolloo loolu la mais côté campagne bi niñ ko tëralee parrainage bi niñ ko sélectionné casting bi pare kooku noonu du mën a nekk ok man nag ci parrainage bi sax laay wax maanaam Anta Babacar Ngom moom defe naa ni ñu bëri la soke xëy na ci jamonoy parrainage bi xëy na ku ko xam ci Sénégal yi ñu ci ëpp ci jamono boobu lañ koy soog a xam ndax peut-être xëy na xam nañ baayam lu yàgg mais moom ñi ko xam defe naa ne su tàmbalee diggante novembre ak mars bi bu matee 6-7 mois passé gul ko si ñu ko xam wala man boog man xamoon naa ko il y a 2 ou 3 ans ci gannaaw man papaam wax dëgg yàlla yàgg na ma koo xam xamoon naa Sedima et tout mais moom wax dëgg jafe naa ne bu campagne bi di jege si laa koy soxla mooy jamono bu ñuy toll ci ay parrainage ak yooyu mais le fait que mu mën a am parrainage bi nga xam ne moom lañ doon koy laaj te du parrainage boo xam ne député moo ko parrainé waaye ay citoyen sénégalais ñoo doon koy parrainé ba mu am nombre bi nga xam ne moom la solo c'est la première fois nag mu bokk ci moom ay parrainage ok am na yenn candidat yoo xam ne ñoom jaar nañ ci ay élection législative pour am ay parrainage waaye moom c'est la première fois mu ñëw ci ay candidat ci ay élection tombeek ay parrainage defe naa am na ay leader politique yu ko fi jiitu ay ñoom Bougane ak ñoom seen ñëpp matuluñ mais moom matale na Abdourahmane Diouf
ay ñeneen a ngi ba ci Maître El Hadji Diouf oui ñoom ñëpp c'est ça te ñoom ñëpp ñoo ko gën a yàgg ci game bi léegi nag moom su mënee dem bàyyi leen fi moom it kon jàmbaar la mën naa jigéen gu mën góor la ok waaw côté parrainage bi sax xam naa dañ toog benn bis boo xam ne dinañ ci wax incha allah ba indi koo xam ne xam-xamam màcc na ci parce que boo xoolee am na ñuy wax ne problème informatique da ci am informaticien bi nga xam ne mooy bu conseil constitutionnel wala bu DGE ñoom ñoo leen sànni parce que ku mel ne Bougane bu leen ne matalul kooku dafay xaw a doy waar ak ñeneen ñoo xam ne buñ leen ne seen parrainage matul lu xaw a doy waar la problème mu doublon ak yeneen yooyu dinañ ci dellu si waat mais loolu waaye mën a wax daal côté boobu bëri na daal loo xam ne lu lëndëm la ay réforme yoo xam ne war na ci amaat ndax bu beneen président bi ñëw bu ñëwaatee ñu xoolaat ni muy demee quoi et puis parrainage sax CEDEAO dañu ko tere woon na parce que méngoowul ak démocratie am na yu si bëri yoo xam ne daf ci xaw a manqué par rapport ak ni ñu jëlee nit ñi quoi ni ñu koy def doxalee daal ci doxalin bi daal mais Sénégal moo dëgër bopp di ko def mais tere woon nañ ñu ko daal voilà kon yaakaar naa loolu moo fi jotoon kii ci côté actualité bi di wax ne am na loo xam bëggoon naa nga wax ci mais romb nañ ko mais garaawul mooy comme lan jénne bi ñu jénnee Sonko nga xam ne jénn na ak bu jour bi mu ñëwee ak nu mu duggsee foogoo semaine bu mujj moom moo ko déclenché semaine man loolu laa jàpp dama jàpp ne moom moo déclenché ki nga xamante ni moom mooy Sonko moom moo déclenché waat campagne bi ndax xëy na campagne bi mu ngi doon baissé ndànk mais le fait que mu génn prison xam nga génn ànd ak candidat Diomaye defee naa ne ci la ku ni commencé di mobiliser foule ndax sénégalais day bañ naa la ëpp yi mbooloo quand même moo tax candidat yëpp ku amul it da ngay jéem a sensibiliser say ndaw ñu àndanteeg yow maanaam li ñu naan ku ma mbéj ma fayu quand même loolu laa gis si élection yi man ndax kenn ku nekk li nga am ak a néew génnee nga ko maanaam bépp arme bu am pour xeex génnee nga ko mooy foo dem di nga mobiliser say militant ak say militante pour ñu ñëw tertu la malgré boo fay def temps lu mu gàtt ñoo jëniñ génn je ne sais pas ndax ñi lay topp ñëpp am nañ carte pour wate ok loolu lu mat a bàyyi xel am ñoo xam ne mën nañ la topp pour ful mais am na it mën nañ la topp ci lan danga leen la jox xaalis wala ci côté boobu nag bëgg naa ñu taxaw ci maanaam koo xam ne àndoog moom mu jox la xaalis na la kaay nga mobiliser ma ndax est-ce que doomu aadama ak dignité am war naa nangu ñu koy jënd benn sagaru 5000 mbala 10 000 francs ak lagos ak cap dama koy traité foofu ci ñaari angle mooy comme ban ak ban benn angle bi mooy ñoom ñooñu noonu ñuy woo di leen fay di leen yóbbu ñuy defi campagne ñuy yuuxu wala ñu solo leen t-shirt wala casquette di leen jox pancarte ñoom dañoo xamuñ li xew citoyenneté bi nga xam ne moom la nit ki nekk pour xam boppam am dignité am ngorom gëm boppam ne su ma doon ñàkk ba sonn man faalewu ma lii faalewu ma ñii man kenn du ma yóbbu man sama conviction laay demee quoi sama principe ci laay demee kenn du ma fekk ci principe di ma yóbbaale quoi du ma nekk xob bu wow daal du ma nekk xob fu nga la jógee fi la yóbbaale ma nit ñoo xam ne seen dimension yeggul foofu quoi maanaam côté patriotisme bi nekk ci nit ki bi nekk moom lañ amul quoi ñoom xamuñu ko amuñu ko voilà deuxième angle bi mooy parfois nit ki mën na toll foo xamante nii aussi itam mën na ne soxla naa paas dem Dakar wala soxla naa paas dem Kaolack wala bëgg naa jënd mbubb mi t-shirt bi wala bëgg naa faj lii sama soxla lii 5000 moo koy faj wala 3000 mais aw ma ko benn waay ñëw ne la benn compte bàyyil ma jël la waay ñu dem gannaaw raay wala ñu dem terrain ACAPES ñu def meeting ma solo la t-shirt waaye dama lay fay dañuy dem rek nga yuuxu nga dugg ci njaganjaay bi dem ma fay la 5000 mais da nga naan man soxla bi ma bëggoon a faj bëgg naa paas dem Dakar wala paas dem Kaolack aw ma ko woon kii fay na ma 5000 damay dem parce que su boobaa man sama soxla bi ma soxla moo ma yitteel quoi. mais est-ce que moment bi nga xam ne ñu ngi tollu naan dañoo soxla rupture maanaam. réew mi. révolution kese moo koy jagalaat. dañoo war a sensé waat réew mi. ci moment boobu. bu fekkee gis nañ ay nit nekk ci beneen côté di jaay seen dignité. est-ce que réew mi. changement bi ñuy woote dinañ ko mën a def defe naa ne changement bi ñun 18 millions yëpp ñoo ci war a ànd ak bépp candidat bu ñëw ñun ñoo la war a soutenir pour changement boobu yi nga xam ne bëgg nañ suñu réew boo yoree 100 francs yor 200 mën a lekk ba suur naan ba maani foo bëgg a dem mën a dem ci loo xam ne sa gafaka doo ci génne lu bari
mais pas ngay jaay sa dignité parce que ki lay jox xaalis na la kaay nga mobiliser ma kooku sa followaatee lam loon lay jox loolu ay seg la da koy bind balaa mooy defaraat réew mi loolu dina ko retirer ba pare ndax xamoo xaay boobu da ko lebee banque wala qu'est-ce qui se passe léegi boo nangoo yow mu fay la nga ànd ak moom nga dem wateel ko wala nga mobiliser ko kooku bu followaatee suba balaa mu lay liggéeyal li nga bëgg lam la joxoon dana ko récupérer ba pare te boobaa defe naa ne juróomi at bëriwul waaw li may lancé sama mbokku ndaw yëpp mooy man ak bépp ndaw maanaam nit ki boo koy topp na nga ko topp ci lan solo programme bi nga xam ne moom tegal na la ko nga xam ne doy na la jàpp nga ne programme bii man doy na ma te maanaam ku ma tegal programme bu ma doy laay wër ma ñëw ànd ak yow mais xooluma ci 100 francs yow may jox wala fukki dërëm defe naa ne loolu moo ëpp solo que ay ma ànd ak nit ki mu fay ma xaalis ma dem te saa bu ñu ñëwee toj sa bopp ordonnance boobu ëpp na 5000. ëpp na 5000. te meeting lu ne la mën nga dem ñu toj sa bopp et cetera et cetera soo àndut ak nit ki bàyyi ko ak ay ñett ñi dem mu géey dem mais moo gën muy fay ñu naan am na mbooloo mu bari léegi suba kooku boo ko gañe ay buñ ne élection yi kooku gañe nañ ko nga naan dañoo sàcc élection yi fekk da doon fay ay nit ñi ñëw doon fay ay nit tamit am na lu ko gën voilà ah oui loolu am na ci élection yi quoi kon su ko defee mbir maa ngi noonu ñu ngi ci campagne bi dernier jour yi ñu ngi fii seen émission bi koor geeg campagne bi kon émission bi day continuer incha allah kon yaakaar naa li ñu mayoon ci temps daanaka jeex na xam naa nag quelques sensibilisations yoo xam ne ñoom kii ñu ngi koy def Pastef parce que xam nga carte d'identité bi sa carte électeur bi bind nañ ci ban bureau nga war a voté ak ban bureau ban numéro carte mais souvent day am benn problème bu ndaw dañ ko ci bind nga dem ñu la war a voté fii fee nga war a voté léegi nag ñoom indi nañ site internet bu nga xam ne nii yaakaar naa mooy wër ndoom ba xaw ma site boobu noonu numéro carte d'électeur kon sa numéro carte d'électeur bind fa sa sant ci suuf nga appuyer boo ci bindee sa carte sa numéro carte d'électeur comme ni ma la ko waxee léegi soo ko jëlee nga bind ko ci site boobu noonu passe bi mu la ubbil option boobu noonu boo fa bindee sa numéro carte d'électeur chiffre yi nag bëriwul quoi boo ko bindee ci kaw ci suuf nga bind fa sa sant nga appuyer mu dem dina la won ban dëkk nga war a voter ak ban école nga war a voter ak ban bureau nga war a voter quoi dina la ko bindal ba mu leer sa tur sa sant yëpp dina la ko jénnewaat ba mu détaillé ba mu gën a leer liggéey bu rafet boobu noonu gis naa ne waa coalition Diomaye Président liggéey nañ ko aussi tam beneen bi mooy aussi ñi ngi wax ñoom patriotes yi ñu ngi sensibiliser ba tey si biir ne képp koo xam ne Pastef nga bokk lépp loo xam ne t-shirt nga sol wala casquette boo xam ne bind nañ fa Sonko wala bracelet boo xam ne bracelet yi Sonko yi la mooy bracelet Sonko président yooyu ñuy takk noonu boo demee di voté ji doo voté parce que dañuy tere boo demee di voté ji lépp luy propagande lépp loo xam ne muy firndeel la man fii laa bokk wala fee laa bokk ci parti politique yi waroo ko dugal ci bureau bi dañ koy tere loolu mu ngi am ajjuma samedi ci guddi ajjuma même samedi sax bu campagne samedi ci guddi gi maanaam bépp photo boo xam ne taf nañ ci bépp candidat da nga koy def sax col noir quand même maanaam waratul feeñ ba élection yi passé waaw ndax campagne bi maanaam li ñu leen mayoon ci diira campagne bi jeex na ndax mbañ gàcc loolu urne la waaw loolu maanaam lu sensibiliser la bañ na ko boo duggee ba ci bureau de vote bi sax kenn du naan la wateel kii wala kee yow yaay dugg ba ca biir urne la ki nga wateel ginnaaw yàlla ak yonentu ba yow kese yaa ko xam ok waaw loolu it damay dégg gars yi di ko sensibiliser dëgg la peut-être it ñi nga xam ne ñoom ñooy wate ji loolu war nañ cee mën a bàyyi xel bu baax a baax ndax fan yi ci ginnaaw dama seetaan benn vidéo ci internet bi kooku nee ne moom candidat wu Sonko lay jàppale waaye candidat wu Sonko mu ngi tudd Mbaye Ndiaye kooku su fekkutoon ne borom micro bi loon koy questionné bu ko dimbalewutoon koron day dem ba ci urne yi mën naa am problème woteel ko ndax dafa dem ne moom Mbaye Ndiaye mooy candidat wu Sonko ulee Bassirou Diomaye Faye mu ne Mbaye Ndiaye te malheureusement yaakaar naa candidat yi sax amul ku tudd Mbaye Ndiaye non Mbaye Ndiaye amul kay c'est ça la vérité dëgg la léegi nag man fa laa jaaree tàggu leen tàggu wudul tàggatoo di sant di gërëmaat sunu mbokki internet yi di leen wax ngeen di wéy di
abonné di aimer di partager ndax loolu mooy dundal seen bi gis nañu yéen a ngi abonné waaye ngeen yokku gën a góorgóorlu rek di aimer di partager xam naa ne fàttewu leen ko waaye dañ leen koy fàttali rek ak kay ndax fàttali moom defe naa ne loolu lu baax la ci doomu aadama quand même di sant di gërëm nag ñi nga xam ne tey ñoo ma jox ndogu mooy le fait que ma jugee sama kon di ñëw ay waaye defal yàlla yi nekk ci télé bi dajale seen juróom ak seen fukk wax dëgg ñoo ñu ndugul ba ñu ndug waaw kay mooy loolu di santaat di nga toog benn bi wàcc ci ñoom non loolu moom dinaa war a def di santaat sama waa koñ yëpp nag booy yi nga xam ne ñoom laay fréquenté waaw mag ma njëkkee ko ci Modou xam nga Cheikhou ñoom Mame Baye ak El Hadj Malick ak ñoom Papa Cheikh ak gaa yooyu ak Amet ak Ndiaga yi gaa yi nga xam ne ñooy bokk di fréquenté guddi gi xam naa pour l'instant nii sax waaye bu fekkoon ne ñëwuma fii moom maa ngi ca yaa ngi foofu ok noonu la fa demee ak waa Njawara alkaali ak sama waa dëkk yëpp nag ok di siyaarewaat di sant di gërëm sama baay ak sama yaay ok effectivement jaajëf ñu ngi lay jaajëf ngeen ñaanal ma yàlla rek mbokki internet yi waaw ñaanal leen ma yàlla rek incha allah rabbi yàlla baax na yal na yàlla defar lépp amiin yaa rabbi jaajëf Ndamal Saloum Diop Ronaldo ba tey ñu dolliwaat ci xibaar yooyu ne ki nga xam ne mooy Cheikh Sadibou Ba nga xam ne mu ngi bokk ci mouvement sàmm suñu moomeel mu ngi dëkk ci Médina Sabax moom itam dafa rejoindre coalition Diomaye président waaw nga xam ne ni jaar na fii suñu antenne sax nga xam ne comme mooy Cheikh Sadibou Ba élection yi nga xam ne moo amoon mooy élection mairie yi amoon Médina Sabax commune Médina Sabax moom moo jëloon deuxième Ibrahima Niang nag moo jëloon ndam li jiitu mais moo doon deuxième kon kooku leader bu mag la boo xam ne ci goxu Médina Sabax ba moom moo fa nekk muy Cheikh Sadibou Ba ñu naan ko Dibos wax dëgg yàlla muy grand bu baax grand bu santi boo xam ne grand bu social la wax dëgg yàlla toujours mu ngi ci soxlay askan wi di sonn ci ñoom ñi nga xam ne seen loxo jotu seen gannaaw moom mu ngi ci ñoom moo ñuy ñàkk ndox ñàkk courant ñoom ñëpp mu ngi leen di kaasal ak nag ndongo daara yi tey boo demoon xaritu ndongo daara yi la xaritu sëñ daara yi la moo tax Dibos ñu ngi koy ñaanal vraiment ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ñu ngi koy ñaanal ndam daal parce que day bàyyi xel ñëpp quoi ñu ngi koy ñaanal ndam quoi Cheikh Sadibou Ba ñu koy wax Dibos ak gars yi nga xam ne ñooy ànd ak moom di liggéey ak moom mooy staffam aussi comme ñoom Ablaye Konaté xam nga ñoom ñëpp ci staffu Dibos bi lañ bokk ñoom Mame Katim Ablaye Diaby mooy Ablaye Diaby nag moom grand professeur la mais grand journaliste la aussi itam waaw ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfal aussi suñu gars yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak ñi ñuy encouragé ak ñi ñuy ñaanal nag ñi ngi Sénégal ñi ngi Gambie ñi ngi Italie France ñi ngi fépp parce que Sangam TV moom wax dëgg yàlla comme li ñuy wax rek moom adunaa koy seetaan moomeelu askan wi la képp koo xam ne mosul xam Sangam sax buñ ko introsé jox ko Sangam TV mu wax dafa jël mbir mi def ko mbiram jàppee ñu boppam toujours ñi ñuy woo téléphone dañuy encouragé di ñuy ñaanal wax dëgg yàlla ñooñu itam ñu fàttewuñu leen daal ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant di leen gërëm aussi itam suñu internet yi itam ñu ngi leen sant di leen gërëm kenn du ñoom aussi mais nañuy commenter rek li ma leen wax ci question yi daal nañuy dóor ay question ñun amuñ problème yooyu parce que lii ñun moomuñu ko ñun dañ fi nekk rek mais ñun moomuñu ko tey sax ñoom ñooñu di ñu seetaan ku mu neex tey benn bis nga dem bëgg a ñëw Sangam TV de ñu bàyyi la nga ñëw wax li nga bëgg a wax ñun amuñ benn problème kon lii moomeelu askan wi la voilà kon su ko defee ñu ngi leen di gërëm oustaz moo waroon na ñëw tey mais dafa xaw a guddee xam nga contretemps be koor gi affaire yi ni mu xatee te xam ñoom oustaz yi conférence yi leen di jàpp ci koor gi mbootaay yeeg tant yi ñuy tant noonu ci koñ yi oustaz yi xam nga voilà di leen gërëm di gërëm Birane Touré mi nekkoon ci caméra bi di jaajëfal ñëpp di leen sant ba beneen yoon ak seen émission koor gi ak campagne bi jaageen jëf merci